yéen saama way ku nit jommi ci wajhuhu qamarun gi may wax waaye waqat badat ibratun bi nuuri fi sulami moom Seydina Muhammad Aysa nee na maa ne ci néeg bi di ñëw nee na bi may ñëw ba ci yàgg pusa bi daal di fattax riir ma ci biir néeg bi te bi may riir mu ngi tombeek Seydina Muhammad mu ngi ca jàkka ja doon joxe waxtu julleen nee na taal naa samay lumière lépp lu ma am ci luy leeral taal naa ko di raas pusa bi di ko seet mënuma ko gis nee na waaye li ma jommal nee na sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu jugee ca jàkka ja bi mu dugg si ci néeg bi rek bi mu ne daay yët rido bi rek leeram nga jolli leeru xarkanam ga nga xam ne nuuru mi ne nuuri la nee na ci laa seen puso bi ma commencé nag àbbu way wa naan ko yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ajmalu minka ay way ku la gën a taaw lam taraqatu ayni bët gisu ko wa akmalu minka ku la gën a mat yow Seydina Muhammad lam talidi nisaa jigéen juru ko tuddatu ko jur yow daal yow Seydina Muhammad dafa mel ni xuliqta mubarra'an min kulli ayb daa mel ni yow yaa wax yàlla na ko modèle bii laa bëgg ci sama bopp yàlla jox la ko daa mel ni daal yow yaa suwaa ni nga bëgg a mel defal ma loxoom nangam doxal ma boppam nangam jox ma bëñu nangam jox ma ndiggal nangam jox ma dënnam nangam